Parce que dem wax deug yalla mir wo nañu réunion d'urgence ci suñu président sou délégué bi nga xamné adjoint au maire bi nga xam mo fa togal commerçant mu ngi jaga djé biñu démé nak waxtaan à cœur ouvert waxtaan nañu ñom li ci sen responsabilité nangu nañ ko ñun ci suñu responsabilité nangu nañ ko parce que commerçant moy ki nga xamanté ni moy place rek moko yittel té bu out place num amé place bi rek baxna maire yi mom mo wara organiser commerçant bi niko fi ngay yem wala fi ngay taxaw. Bo gisé li xew liko gëna metti sax moy sapeur tel nañu mais amul fu mu jaar kon désencombrement bi mo indi li lepp désencombrement bobu indi li lepp nak mais dina ci jël ay matwayam waye ñun dinañ ko ci jappelé de telle sorte que képp ko xamanteni japp nañ né nekko won fi nga wara nek dinañ la sét fenen fo tok ba paré mairie def limu bëgg def inshallah ñun li nga xamanteni nak mo gëna yittel actuellement moy ñi ngi ñaan mairie bi ak état bi ñu waxtaan ñu bil ñu marché dinañ. Parce que marché Tilden, si vous avez le marché de Bukot, vous avez une souffrance, vous avez une souffrance. Suñu jaxalé ci mom lañu wara wo nañ ko wo mu ñew parce que li mom lu metti li mom dafa wara ñu accompagner commerçants yi ci sen métit parce que Ziguinchor tay day souffrir parce que amatuñ bato yoon yi neexatul bagage bi ni muy ñewé ci yoon wi neexul kon mom ministre du commerce war nañu ak ay commerçants Ziguinchor tok ak ñom waxtaan ak ñom parce que maire bi liko war jëw rek ni mi ngi koy def mais ministère du commerce liko war defago ko franchement ci ñun ñom ba légui liñ ci wara def defaguñ ko parce que ñu ngi wax né ministre bi dafa voyager won. Bon, ñi ngi laaj né res ñu recenser len mais bo amé njabot mo am lu len dal da nga li sa première chose fo mënti nek ci aduna nga wolé né len massa massa dana wañu douleur quoi té lolu yogguñ ko ci mom franchement autorité nek fi ni est ce que c'est bon franchement autorité nek fi dem ba tay amuñ kenn togul muy le préfet commissaire mairie bi surtout ñom ñep accompagner nañ ci bon accompagnement bo xamanteni rafet dal na suñu xel dal.